Ousmane Sonko porté xamoon nañ également lan mooy gis-gisu Ousmane Sonko ci diggante Sénégal ak les partenaires étrangers rawatina la France ak Union européenne boo nee France neel Union européenne léegi su fekkee dañoo fal président ñoom xam nañ ne defe naa sax même Emmanuel Macron fan ci gën a am na fu ma liir mu ne invité na Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko pour ñëw seet si ko mais boobu ba léegi dama gis ne muy Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko xoromaluñ invitation en tout cas dégg mu ñu wax ci am na président yoo xam ne bu doon ñoom su tweet bi wàccee ne invité na leen ca saasa la ñuy woo seen kii ne leen defal leen avion bi na tàkk ñu dem mais ñii tontu wuñ leen ba mu tax ki nga xam ne mooy Charles Michel di président du conseil européen jóge Europe ñëw fii ci Ndakaaru su fa jógee ñëw Ndakaaru moom président du conseil européen la mais na la leer ne nu mu tudd Emmanuel Macron ak ka jiite Allemagne ka jiite Italie ka jiite feneen ak feneen ak Espagne ñoom ñoo koy sant ne ko dafa dem parce que du déplacé wu rek parce que dafa neex mu déplacé pourquoi parce que Union européenne dafa am ay intérêt yu bari ci Sénégal te rawatina ci wàllu pêche ak seen bateau yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu waax yi di fi def lu leen neex suñu déggee discours bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye def te plusieurs fois ci conseil des ministres ñu dégg ñu ne danañ auditer les contrats yi nga xam ne moom la régime Macky Sall signé woon dinañ nangam suñu déggee loolu dañ naan nag nañu sol suñu dàll dem seeti ko su déggee parce que li leen tax a jóg mooy bu ñu ñëwee jéem ko rassurer wax ko ne ko ñun lii ak lii ak beneen boo xam ne man dama ci fierté démb laa ko lire sur la page de la présidence de la République et man dama jàpp ne lu am solo la mooy bi Bassirou Diomaye Faye waxee ne coopération wala partenariat repensé et rénové xam nga wax ko sax waaw mais dafa am leneen loo xam ne daf ko wax ci biir mooy moom dafa jàpp ne entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante France ak Sénégal parce que là il faut simplifier ba ñu wax Union européenne muy compliqué dañuy wax France ak Sénégal entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante France ak Sénégal am ñoo xam ne ñu ngi fii ci Sénégal di fi liggéey yaakaaruma ne ay entreprise sénégalaises am na France su fa amee aussi lu néew lay doon te la ñuy gagné pratiquement c'est multiplié par zéro mu wax lu am solo daf ne moom laa dafa mel ne inspecteur des impôts mooy wax quoi moom Diomaye Faye daf ne entreprise bu nekk moom li mu gëm mooy fa muy produire richesse fa la war a fay impôt. je ne sais pas ba xam leen que loolu fa muy produire richesse fa la war a fay impôt. te loolu li tax sénégalais yi war koo déglu war ko cee jàppale bu baax a baax. mooy bi Macky Sall nekkee président wu Sénégal am na coow lu fi jógoon. dañ doon wax ne entreprise française yii nekk ci Ndakaaru gii du ñu fay impôt ci Sénégal. France lañ koy fayee parce que dafa am benn lëkkaloo moom mën koo tuddee benn convention bu ñu signé diggante France ak Sénégal qui dit que entreprise u France mën na di produire richesse Sénégal di fay impôt ca France entreprise u Sénégal mën nay produire richesse ca France di fay impôt ci Sénégal mais loolu boo ko signé ak tubaab yi mooy dan lay nax ba pare yow ngay nax sa bopp parce que entreprise u Sénégal buy produire ay richesse ca France man day gisoo xaw ma su amee exact merci Salma même bu amee tolluwaay yi moo bokkul léegi boo diiree Bassirou Diomaye Faye li mu wax daf ne moom dafa jàpp ne wala boog ñoom waa régime bu bees bi dañoo jàpp ne ñëpp ñi nga xam ne ay entreprise lañ fa ñuy produire richesse fa nañ war a fayee impôt mais loolu ñun Sénégalais yëpp waroon a jóg ne ko ndokkale te dana ci jàppale pour loolu am parce que entreprise u France yi su fekkee ne ni ma ko déggee noonu la amee que ne duñ fay impôt fii ci réew mi mais loolu perte bu bari la ci réewum Sénégal xoolal ñi ci autoroute bi xoolal ñi ci téléphonie bi xoolal ñi ci supermarché yi xoolal non seulement suñu doom yi nga xam ne ñoom la ñuy recruter di leen liggéeyloo mooy ñu yor station service par exemple parce que man saisir nañ ma plusieurs fois pour ma wax ci seen situation ñoom nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyloo déjà boo déggee ñu ne kii de entreprise bi muy liggéey waa France ak moom Salma lan ngay njëkk a xalaat soo déggee rek tey jii nga toog ñu ne Moustapha Diop de entreprise bi muy liggéey léegi waa France ak moom looy njëkk a xalaat. kii de am na xaalis. oui traitement bu baax lay am day am salaire bu baax day am lépp laajal Sénégalais yi nekk ay pompiste ci yenn station yi laajal Sénégalais yi di liggéey ci supermarché yi tubaab yi moom laajal Sénégalais yi ne ci feneen ak feneen tanewuñ ils vivent des situations extrêmement difficiles. parfois bu ñu la waxee niveau de salaire bi ñu am sax da ngay jaaxle ba pare boole ceeg ay heures de travail yu impossible maanaam ni ko wax dafa ma woo daanaka dama jaaxle quoi mu ne ma même bu fekkee da nga am xew boo bëgg a dem wala comme màggal wala dara da ngay anticiper liggéey jour boobu
pour wut ko la mën a remplacer beneen sinon du ma nekk. Imaginez des gens yoo xam dañuy ñëw ci station service 6 heures ba 0 heure. c'est de l'exploitation. exact waaye léegi ñooñu buñ ci boolee duñ fayee lempo ci suñu réew mi léegi ban njëriñ la ñu amal. benn. emploi yi ñuy créer c'est des emplois finalement précaires emploi yoo xam ne da nga waroon a yaakaar ne